Masamba Njaay waxe dafa mas di wër Cheikh Ibra yónni ko muy wër dajale àddi dem ba dëkk bu ñu wax ndànd dama leen di wax rek Cheikh Ibra li mu leeral ci jëf bi mu demee ndànd am ndaw su ko ne man de fekkoo ma yor dara puso ak wuñ laa yor bu may soog a jënd moom rek laa denc joxal ma ko Cheikh Ibra Fall sëñ Masamba Njaay def ko ci sikaara bi ñëw ci Cheikh Ibra di nuyoog moom ana waa dëkk sàngam mu ne ko diw de jox na la fa nangam diw jox na la fa nangam ba wax ji jeex tuddul puso beeg wëñ bi Cheikh Ibra laajaat ko ana waa ndànd mu ne ko ña nga fa Cheikh Ibra ne ko Masamba Njaay liñ la jox yëpp joxe nga ko mu ne ko man de Fall xam naa ne lu ma la sori lu ma la jege lu ma def yaa ngi koy gis waaye maa ngi giñ ci sa barke ne liñ ma jox yëpp jox naa la Cheikh Ibra toogaat ba mu yàgg laajaat ko sëñ Masamba Njaay daal di fëkk si kaara bi wëñ gi ak puso bi rot Cheikh Ibra ne ko bañ la ko joxee ca ndànd mboolem liñ la jox borom wuñ gi ak puso bi moo ci ëpp pas-pas moo tax boobee moo la ko joxee ca ndànd la wuñ gi ak puso bi tàmbalee wax ak man ba ni nga agsee fii xanaa xamuloo ne damaa amoon mbubum barkeelu mu jóge ci Sëriñ Tuubaa am xottiku bëgguma ko rax ak benn wëñ waaye bañ la ko joxee ca ndànd lañ ma ne wëñ googu rek ko mën a ñaw ndax pas-pasu ndaw